Bonjour et bienvenue dans votre émission Apprendre anglais en wolof. Tey leçon numéro 12 ñu war a dugg ci past perfect simple versus past perfect continuous maanaam kañ lañu utiliser past perfect simple ak kañ lañu war a utiliser past perfect continuous. Tout d'abord lu ñu war a jàpp mooy past perfect nekkul temps bam te dañ koy utiliser ci cas yu bari waaye dinañ ko jàng parce que war na jeexal temps yëpp balaa ñuy dugg ci grammaire yi ndax daañ ko soxla ci lu mel ni ci if clause, report speech, lu ci mel ni passive voice ak yeneen yam te bu ñu yeggee grammaire incha allah di ngeen ko gis waaye tàmm nañ ko ci benn condition ci jamono jii mooy ngay décrire benn action bu antérieure une action passée maanaam jamono ju weesu am beneen jëf wala beneen defin bu jiitu jamono jooju weesu parce que comme neen ko xamee past perfect mooy plus que parfait passé ci biir passé lu weesu am lu ko jiitu lu weesu loolu ñu joxe exemple nga ne bu ngay ñëw fekk na man ma dem ba pare kon ñëwoo léegi ñëw nga ci jamono ju weesu te balaa ngay ñëw am na beneen lu ko jiitu ci ñëw boobu mooy fekk na ma dem avant ngay ñëw mu nekk when you came nag moo nekk verbe to come moom verbe irrégulier moo tax mu nekk loolu na ngeen ko xool aussi dinañ ko joxaat tey ci lien bi duñ ci taay ngeen jàng irregular verbs yi ensuite nga ne when you came I had already left bu ngay ñëw fekk na ma dem ba pare lorsque tu es arrivé j'étais déjà parti loolu lay signifier kon tàmm nañ ko surtout ci cas boobu noonu mais yeneen cas yi surtout bu ñu yeggee ci grammaire si ngeen di gën a gis njëriñu past perfect kon nag ñu dugg ci kañ lañu war a tànn past perfect continuous. Past perfect continuous nag moom condition ak past perfect simple daanaka benn la maanaam action bu weesu am beneen action bu ko antérieure action bu jiitu action boo weesu mais seulement que comme ni ngeen ko tàmmee léegi past perfect continuous dañuy insister sur l'action en cours ñu joxe exemple xool dafa mel ni ñu ne Moodu tànk ba damm na du léegi la damm na ci passé waaye ca ba mu doon football ca ba mu nekkoon di football kon tànk bi damm bi weesu na waaye am na action bu ko jiitu mooy lan football bee ko sabablu moo ko indi mais comme que anglais dafa taamu moom verbe yam ten day am durée lu mel ni ay play football parce que du yàgg la play lu mel ni ay watch seetaan lu mel ni ay work dox ak verbe yam te day am durée da ciy def ing lu ci ëpp léegi boobu exemple boobu la ñuy am Modou had been playing football and he broke his leg broke nag moo nekk to break moom irregular verbs la mooy casser damm tànkam kon gis ngeen importance irregular verbs yi duñu taay li moo tax duñu taay di leen ko defal lien bi ci description bi pour ngeen jàng ko kon nag bu leen ko taayal parce que verbe yu ci ëpp ci anglais irregular verbs la boo ko xamee rek c'est léppay yomb kon lii ci gàttal mooy diggante différence entre present perfect past perfect simple ak past perfect continuous. alors tey nag dañuy jël rek benn exemple ba ñu yegg ci grammaire incha allah ñu gën a xóotal ñu jël exemple ñu ne ba ngay woote ba nga may woo fekkoon na ma nekkoon di seetaan télé maanaam balaa ngay woote avant yow ngay woote fekkoon na ma nekkoon di seetaan télé kon te woote bi lu weesu la waaye am na lu jiitu woote boobu mooy dama nekkoon di seetaan télé avant lan laay wax dama naan
before you called woote bi du yàgg la fan lan laa war a utiliser dama nekkoon di seetaan télé ndax seetaan télé bi rek ma intéressé wala bu la fee ma nekkoon di seetaan télé kon lan laa utiliser simple wala continuous continuous la I had been watching on TV kon gis ngeen moom bu muy woote lu weesu la waaye woote bu am na lu ko jiitu action antérieure à une action passée mooy dama nekkoon di seetaan télé te lu ma intéressé woon mooy action en cours kon tey ci lii rek lañuy yem exemple ba ñu dugg ci grammaire incha allah ñu gën a xóotal li lañ leen indiloon tey ci diggante past perfect simple versus past perfect continuous jërë ngeen jëf. C'était tout pour aujourd'hui. On se donne rendez-vous la semaine prochaine pour une autre vidéo. Learning English is so easy.